nee na sa ñëw bi nee na may na ko mu feeñal lu mu musta ŋaang nee na ndax daa tawat nee na yóbbu ko France nee na di ko faj nee na mu ne Paris président Macky Sall nee na président Macky Sall nee na yabal premier vice-président de l'Assemblée nationale nee na yabal le premier vice-président Assemblée nationale nee na mu fekk ko Paris dans l'un des hôtels nee na ci benn hôtel bu nekk Paris c'était au 14e étage nee na 14e étage la maanaam fukki étage ak ñeent nee na mu yabal kilifaam nee na kilifaam nee na ku topp ci moom ci régime am bi di premier vice-président bu assemblée nationale nee na mu yebal ko ci moom nee na loolu de moom guléet nee na mu guléet mu jëkk koo xamle nee na taalibe yaa ngi kenn mësu koo yëg nee na di ko fa seet si nee na ndax booba daa ne ci tawat si nee na loolee nag nee na bàyyi woon na ci xolam nee na ak cant nee na gu mu ameel président de la république nee na détaillé ca jaar nee na matu la feeñal nee na mu leen di yëgal rek ni nee na loolee mu def nee na bégoon na ci lool te nee na ba tey mbég maa ngi ci moom nee na li jaar digganteem ak gouvernement am te nee na du moom nee na yàlla la te nee na moom nag murit la nee na taalibe Serigne Touba la nee na moom Cheikh Béthio moom Cheikhub Serigne Saliou la nee na moom leer na ko ni nee na lu jógewul ca yàlla nee na mënalu ko dara nee na ku yaakaar ni kenn na ko def dara nee na kan ko jiiñ nee na dinga ko tooñ nee na Macky defu ko dara nee na yàlla dogal ay mbiram ci moom ci jëmmam ji jaarale ko ci moom nee na ku yemale la cause ci moom nee na juum nga nee na moom nag nee na moom Serigne Saliou ko dimbale ba xamal ko dara ci tawhid nee na yàlla rek a mën te ay régime ay gouvernement jaar nañ fi jéem nañ koo jàpp lancé nañ ko mandat d'arrêt du temps de régime de Abdou Diouf te nee na ak ministère de l'intérieur am nee na guleet mu jëkk mus koo wax nee na waaye loolee nee na am na fu mu jaar ak lu ca xew nee na moom Cheikh Béthio nee na lu Serigne Saliou àndul nee na kenn mënalu ko ko nee na du wax ay détails nee na lox la ca xew lépp nee na du ko wax waaye nee na nee na bu kenn jàpp ni kenn ko def dara nee na Macky Sall defu ko dara nee na mu bëgg ñëpp dégg ko nee na surtout taalibeem yi nag nee na ndax nee na ñu bari ci ñoom nee na am nañu xam-xamu tawhid nee na wóor na leen ni nee na moom taalibe Serigne Saliou bii lu jógewul fa yàlla nee na mënalu ko dara moom nee na ku jàpp ni président ko jàpp
wala ma Samba ko jàpp nee na da ngay tooñ président nee na ak ma Samba nee na ay dogal la fa mu jógee nee na sori na te wóor na ko ni nee na moo gën ci moom te dina leer ba mel ni midi dina dem ba ñëpp seede jàpp gi ñu ko jàpp daa waroon te yàlla ko def nee na merewul kenn merewul Macky Sall merewul kenn nee na daa bëgg taalibe yi xam ko na ngeen xam ni bu kenn yàq taw itam lépp yàlla te rafet rek la ci jublu moo seetlu woon seetluwu leen ni boobaak léegi am na nu mu demee de nee na bu demewul woon nii ndax dina demee nii nee na bu leen mere kenn bu leen ko jiiñ kenn borom sañ-sañ bi bii def te li mu def daa gën nee na jàppe leen ko noonu nee na bu président yónnee ndawam ci moom mu fekk ko à Paris te nee na li taxoon mu def ko nee na taw itam rek la sa nee na bëgg-bëggam rek la nee na moom Serigne Saliou rek la bëgg nee na Serigne Saliou rek la bëgg nee na gisul dara leneen